Come on, come on, come on, come on.
Madam, mo la so ni ha do la khala le na ma ta bi ko ha khar ba ba li gen ma ra Allah.
Ak mom. Borom krem لم 10000 متر لا
Moy man ak mais non la de affaire moy fofu fofu la yé tout faire xamou fa lay ñëwé ci lay dem ben rek ñëw ñi lay soxla ay té bëgg ko kay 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 Mas vai só começa vai, hein? Posso virar lá? Muy maral.
ci kaw allez let's go dir dir dara dox dir ben ben rek ah ah voilà bou gel bop hasan hasan wa jeun wayo ko fucking kanke mo mun ci tere dama tal do wor top do ni kanne Wow. Ana nak mom ne boko baye mo rem taw be ki ban boy la da meli mom la Alors, qui est militaire, les joueurs, quoi? On le verra dans le milieu. Cameron la wala fa non doy suba dama nara tardé kon suba dama nara ñëw fi mais tardé parce que ma naré wacc 15 heures mais tardé yor mo ma ci do na may suba ko ko amal lol baxul ala jëdi wala ko ko lég mu programme jël lan ko ci gaw ñu dañu programme won match suba tam arbitrage tambere mais suba heure may wacc 15 heures da ray wacc ba ngay tar ñaari match lañu wara arbitrer départ non Tiene que la haya capturado el programa. Fule, más. Ay,
Papa, ya wo. Kuyar lagi tu, kan saya. Kena Come on.
Hasan bye bye. Ñaari match yeb la waron arbitrer mais comme namay yexa wacc dañuy kenn moy arbitrer benn bi man ma arbitrer peut-être deuxième mais sinon ñaar yeb la waron arbitrer ak Ahmed ma Ahmed c'est le premier match dans zone hein zone wa hein yag la ci tangi 15h30 waaw waaw parce que kérok match bi ñoon arbitré 16h la commencé presque 15h30 peut-être mais 16h lañ commencé ñoon 16h deuxième match Allahu akbar ba le temps échauffement présentation peut-être affaire yoy tangi le kérok bobu y metti lañ jëlé fessé ma Ahmed ñu gorgolu rek baña yakamté sun jeu proposé xam nga waaw jeu ak tête proposé quoi des fois boy ñoom dañuy offre bi mo di ray quoi parfois dañuy yanu match xam nga ñu respecté consigne rek jouer comme normal xam nga jeu simple dinañ man dara quoi franchement waaw wala baña trop précipité xam nga baña ci yakam parce que ni moy set de cet arme je bu parax lañ yor te ki la gëna poser ki la gëna manam organiser ci jeu rek waaw ku la gëna organiser ci jeu rek moy gën parce que bu res yof non la perte ci pour mu mené après xam nga top offre bi kendeng bi koy ñu di remonter ko gagner ouais voilà posé voilà gagner aussi waaw surtout lool mënon ñak ci jeu mais aussi il faut ñi défendre tam aussi bu baax bu ñu attaquer bu ñu perdre ball tam taw gaaw pa ci défendre mais nak défense sans foot parce que tamit foot yi da lay pénaliser xam nga foot da lay pénaliser ci équipe voilà défense intelligente mais top parce que tamit kéro tamit boye tam lo leen dal xam nga jël match bi yanu ko bëkkante fofu ñi di am foot rek et de soir le deuxième même pas deux carnat am presque trois fois da ngay bougé tek ko ci banc parce que xam nga voilà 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 défendre ça essaye waouh essaye
des fois nak bu la leer équipe bi instant bi mu ngi ko contre da ngay défendre bu baax bo jëlé sa barek daw contre xam nga ñeu taxawal no bu ñu organiser mom mom dina ñam da kéro gis na sétane na len contre siba organiser mom machallah dina ñam da sama équipe la nak comme dans arbitre munuma wax par ak yoy mais ni rek la meuna wax en aparté mo wax luma xalat xam nga pour nek leena bu fek ah ouais Inch'Allah, mais bonne chance quand même. Ah, bon. Merci à demain, Inch'Allah. Thank you.
Thank you.
ba xala evité len ki bi way table bi day yëngu do han ba dos japa so loxo bi gën ci ki ni ngi bouger table Thank you.
Ini baru pemain yang begitu bagari. Ya Joy. Mau terus tahu di sana. Ada karma. Sejam balo. Thank you.
Sure, nobody can definitely want to go.
chérie. Joël. Bari wax quoi. Allez chérie, allez Fabrice, allez. Achi gaw, achi. Voilà, c'est bon. Hey, hey. Allez Fabrice, c'est bon, c'est à toi. C'est fini, c'est fini, tu lâches pas. Siri. Zéro. Hey Siri. Hey, hey Siri. Siri. Ouais, bye go, mon gars, qu'est-ce que tu fais? Bye. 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 B
mooy on rek maa mi fudéegu léegi ñu commencé dugalante ay coup. Thank you.